gars yi bàll ma temps amul bàll ma nuyoo bi ma ne gis ngeen comme si commentaire bi am na ay jeunes yoo xam ne dañ may ne dañoo bëgg a dem béyi mais amuñu suuf déedéet xaar yéen moo wax ak yéen am ngeen suuf am ngeen ndox ma ne am ngeen suuf am ngeen ndox xam nga suuf sax ndox bi fu mu nekk ferme Anida yi ak Prodac xam nga leen waxuma sax ak Prodac mais ferme Anida yi yéen a ko moom état def si def ay milliards pour yéen def si xaalis weex tal jël leen ferme bu nekk par exemple Tamba plus de 50 hectares dex bu sorewul pour ndox mi ñu gasal si forage amul benn jeune bu fa nekk dem leen lu mel ni Thiès Mbour ñaata ferme Anida ñoo nekk Sénégal amul benn jeune bu fay yëngu Louga ay privé fa nekk ngeen mel ne amoo leen suuf amoo leen ndox am ngeen suuf am ngeen ndox de yéen est-ce que xam ngeen ne état day fay ay fonctionnaires de l'état pour nekk ay coordinateur nekk ay directeur Anida nekk ay agent Anida pour juste accompagner leen yéen a moom suuf si donc ñooñu ñuy fay pour accompagner ñan la ñuy accompagner amuñu kenn ku ñuy accompagner dem leen ngeen foqati li ngeen moom loolu laa ne wax chaque jour yéen a ko moom dem leen foqati ko récupérer leen ko xool leen du ma wax benn nit ndax benn nit neex naa simpi sànni nekk leen 10 wala 20 jeunes ngeen dem xool ferme Anida bu leen gën a jege ngeen dugg fa dugg leen ngeen ñëw bu leen waxee loolu fi ngeen dañoo ñëw jël suñu suuf la ñuy liggéey ministre de l'agriculture Mabouba Diagne ministre de l'agriculture bu déggee loolu day ne waaye wax la ma jeunes yooyu ñëw foofu lan lañu soxla pour gën a defar seen toogaay man gëm naa ne loolu la leen wax Diomaye ak Sonko bu ñu déggee loolu day ne suma yoon new si parce que wax nañ dëgg gis ngeen dèjà bu leen jël exemple Diomaye ak Sonko bu mu leen leeree ni palais ñoom ñoo ko moom seen ful ak seen fayda lañ def dem dox pour dem foqate ji li ñu moom population bi ànd ak ñoom dem récupérer ko waaye yéen a moom Anida dem leen récupérer li ngeen moom ngeen jël ko seen suuf la ngeen liggéey ngir yàlla ak yonent bi bu leen wax amoo leen suuf am ngeen suuf dem leen jëli ko da ngeen di génn Dakar ngeen dem si àll bi dem fekk waa Anida nekk ngeen jël ngeen liggéey ko yéen ko moom agent yi ñuy fay dañ leen war a accompagner par la force ndax loolu moo tax ñu fay leen dégg ngeen yaa ngi dégg gis ngeen Anida yu nekk fii da ngeen di dem ngeen occuper ko gis nga comme li ñuy wax base militaire yéen seen base militaire mooy ferme Anida yi da nga war a dem occuper ferme Anida yi pour la force ngeen def leen neex ñu accompagner si li ngeen ko bëggee kenn mënu si dara man de xaw ma lenn rek moom xaw a jaaxal dawal bay bëgg a dee ak essence ak gasoil mais gis nga bu fekkee ne am na waa jeunes yu nekk côté nord yu woowee ne Souleymane on a occupé la zone nord ñi on a occupé la zone sud man maay débarqué tegal leen plan de guerre ne déroulé ñu dem ba kenn mën si dara xawma kan waaye man de am na ñaari Anida yu ma visé ferme Anida yu ma visé su ma paree pour dem jëli ji ko damay dem foqati ko du ma laajte autorisation direction du ma laajte dara damay dem jëli ji ko liggéey et yéen lan la seen impôt ak seen taxe moo créé Anida seen impôt ak seen taxe moo nekk di fay